nee ni dégul nag ci taal bi waaye dafa mel ni nee ki mu déggee xale bi moom lañ ko tuddee nee na mbooloo bi loolu ki mu jette da nee Ndoye Bane nee moom ci boppam nee dafa am benn mbégte nee daal fa dëgg yàlla nee moo la déglu nee topp la nee jël téléphone am nee woo président Youssouf nee daal am na benn élément bu fort boo xam ne bëgg naa ko jub nee Youssouf dafa kan la te Youssouf dafa xam-xam la du jume nee la mu ci xam bariwul de nee mu waxul lépp tëddee woo nag Ndoye Bane inspecteur bu fort bi nee ñoom ñett ñu bokk toog nee daal tubaarkan la képp auditionné wu ko fa lañu fi sotti nee loolu moo waral nag nee moom buur mu bég nee entraîneur boo xam ne ci tàddu terrain bi lay toog nee ñu recruté ay jour ñu war a football nee bu doon jox Bane benn poste nee défense centrale la koy jox bu assi mi expliser par yi di ko ci ko tiyee waat lu tax ma wax ko nee tax na mu wax loolu nee laa taa Bane di ñëw nee góor kër gi xawoon nañ leen yàpp di leen sànni xeer rek nee ku jël rek yor sa tax di door rek nee bi mu koy jël nag nee di ko indi foofu en dehors de talent bi ko yàlla may nee na defante nag daf ci baax na ndax ñëw boo tolloo ci defante ah defante nag daf cay baax nee temps en temps nee bu kër gi yëngoo nee bi Bane ñëwee ba léegi am na kenn ñoo xam ne leen nañ ko toog na ci yàgg moom xam na li ma koy wax nee Bane xam na lépp ñooñu tam xam nañ nee ñoom itam xam nañ kon fier ca la loolu moo lay wan ni nee loolu nag moo lay wan ni kër gi moom nee kër gii di groupe firma jaa ñi fi war a bokk rek ñoo nee ñi fi war a bokk ñoo ci bokk waaw te moom bi mu ñëwee nee Ndoye nag bi ma accès dafa gàtt nee dafa nag dafa téye flambeau dafa téye flambeau nee dafa téye loolu flambeau ba pare boole si ndigal boole ci nag ay ndigal waaw boo ko woowee ne ko bàyyi lii boo ne ko woowee ne ko lii bàyyi lii du noonu nee loolu mbay Sénégal nee ca Sénégal fi am njëriñ nee ko fi am njëriñ c' est vrai des fois dina wax ay wax yoo xam ne nee dina wax wax yoo xam ni tam foofu ñoo ko xaw a bokk nee ca foofu ñoom ñaar ñoo ci xawoon loo waaw dina dégg lu nekk nee dina dégg lu nekk waaye tant que li ngay wax nii waaye li ngay wax lu nekk conviction boo gëm doo ci jóge nee doo ci jóge doo seet ku la bëgg nee doo seet ku la bëgg doo seet ku la da ngay wax rek nee da ngay wax rek jaar donc vraiment ma koy nee Ndoye Bane mi ngi laa félicité waaw di ko wax que ni kër gi moom nee kër gi nag yaakaaruma nga mus fi jóge nee yaakaarul yow nga mus fee jóge ndax importance bi fi ndax importance bi ngay jóge ci biir kër waaw ñun ñëpp moom lañu am nee ñun ñëpp moom lañu waaw importance boobu nga am nee importance boobu moom nga am Ndoye Bane sa këram te yaa ngi koy jox te yaa ngi koy joxal li war a fu problème amee nee fu problème amee ci groupe bi ni ko maaraajee di rek nee ni ko maaraajee bu baax bi di rek yee nee loolu loo ci joxe bu des waaw yàgg nga ma woon di nee yàgg nga ko woon ne ko lii ak lii la loo ci xam lu yëngu ci kër nee lu yëngu rek sa loxo ko ci bi nee kon ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax di leen félicité ndokkeel soxna si nee di ndokkeel nag soxna si mais nii di tegeeg si meer di nuyu sëñ bi nee di nuyu suñu sangu yu baax yii sang yi ñoom mais foofu laa waroon nee na fii nag sax fi la waroon jiitoo maa ngi jégalu ci loolu nee mi ngi jégalu ci loolu di nuyu kilifa yëpp nee di nuyu kilifa yi si teew yëpp te Ndoye Bane moom nee Ndoye Bane nag ñëpp xam nañ digganteem ak sëñ Basane nee ñëpp xam nañ digganteem sëñ Basane xam porte parole bu fort bi vraiment donc ñuy gërëm ñëpp nee ñu ngi gërëm ñëpp di jégalu nee di jégalu nee sëriñ ñoom oustaas ñoom ñëpp ñu ngi leen dox seen wàccuwaay bu wax bi dëggee rek nee bu wax bi dëggee rek tubaarkaala yéen rek moo sori vraiment kontaan bi nee bëgg na kontaan na xam naa dégeen si meer fa nee dégeen nag fa mu tëgg nag depuis tey bàmmeel bi yëngu na de vraiment kontaan nee kontaan na loolu nee ñu leen di gërëm bu baax nee jërëjëf jëf mbooloo mi ñu dox kàddu nag maara jërëjëf Boubacar kooku mooy Libas Dia dañu nekk ci Libas mii Libas mii oto Mara Bouba président waaw Bilal Libas mii jar na xool de wallaay barki wu ci ma daal bëgg naa lii ko am kulle waaye dëgg na waay bëgg dugub bi ci tàmbali ci la tàmbalee am nu ca premier kenn du ko gis ci beneen tey dée groupe fi dama jaa rek la doom rek lu ñu nekk mu
nek ci amour déplacement bi wara ko té mom lay defal ñepp té bari na ñoo xamné ñé pour amu déplacement koy wo cheikh cheikh tax ko su baax ni man nak ñu bolé wu do gën bu baax dina ci sa kay ak kay oh man dina sama ko yag xam dé lay lay ci marché gëlaw boku dëgg dëgg dama xuy marché yi dédé mu tax bu jigen ci wolulé kon ni nga mel gaay nañu tan bi ci xam li ba barki ñu ta xamu tay dé kon li ma sa né bo la ñu ñu ñepp di len sa tan di len lokkel né li du du wax né man na sepp né digëntel ak digën ci mel ak bu bay ga bi xamna ci lu bay a noy ban li bass neena mi ngay dokkel am abdou fay sama tiabe man de bay won deug yalla toguma ci tali bi axiner ko na ko auto giul deug axiner ba def ko dank may ray ko rek axiner dem bay kolo a kolo ne la kolo dem mo xamna fe kolo ne yow mom na la abdou fay da won mo la ni li bass ne mi ngi nuyu bax noy ban di ko sa man produit bo xamne bu feñé dégg chimère moko feñ tok na dilé muy arum jakk té mara amna lo xamné li bu ci bu am barké tégué bu ci tégué loxom rek mu dem barké ñu ci té dégg chimère ci ñi ñëk tégg loxom ci produit bo bu yé ba nga xamné à travers le monde fi ci Sénégal amul ben région bo démé bo xamé bo fa tapé do fék bu ci mak ñu ñi arum jakk waye bu mi fekkok lolu noy ba bu bax ni ngi ciotam day ba te wax ngeen sa bax na ci ak ma ni joom bu bax waye ñom ñaar seen digeunte mom fa bëggul dégg def ko confiance lu muy waxtaan ak mom lu muy ko def da la ko xali dégg ko tay bu ñu tudé tay dégg tubarkala mu tew neena amul way gam sama xol soy waye ma ngi sax noy ba bu bax diko ñaan yalla ni ma sam yalla ko yalla sam ci dal amin waye te yalla japp na waye da fi mu tek takam da tek nat fi mu tek takam fofu noy ban nak naxru bi may wo dem na bu may gar bi tuli da na lay xol mané ko tuli da bu kenn wu ci ñent man do ko ma sax tuli su kenn wu bu re ko bu kenn wu ci président su sax la ilaha bu re ci ñen bu kenn wu ci lay xol lu ma sax la ilaha illa sama xel tak bi ci degen ci mel mala bu ci jallu ci degen ci mel wax lay barki ko na ko ak tan doy ba mi ni tuy bu assi amu tan la neex ma neex ma doon genul fi bi de way yow na da ngay nit ku bax ci fi ndax nun ku ma neex ak mun ci bax ak te ma so def taw ñaw su lu xol do fi yeb way do ba ni ko mara jeng waxe bi nga accé da nga yokal ko yalla yalla sam sur le sort de que l'on ne peut pas le faire.